dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. moo tax bu fekkee da ngaa bëgg képp ku la liggéey bi képp ci kawam yow ba liggéey kenn gis nga li gën a doon ndam gën a doon fulla gën a doonu njàmbaar ci kaw suuf mooy doo tooñ kenn te ku la tooñ boo ko mënee jéggal ko sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom ko tedd ki di xaadim rasuul dafa mas a am ku ñëw ci moom ne ko Mbàkke day diw ak a jàmbaare sëñ Abdou Lahad ne ko ci lan mu ne ko diw day diwa ko tooñ diw day da koo def nangam ak nangam mu ne waaye ëy la mu def diw Mbàkke day nam fayoo fay na diw ba wis ko comme ci waxin rek li xew ci jamono fay na ko ba wis ko maanaam def na ko lu gën a metti la ko diw def sëñ Abdou Lahad ne ko sàllaaw day daa mënta muñ sàllaaw kooku di jàmbaar ne ko jàmbaar dëgg mooy ku ñu tooñ nga am bépp possibilité fayu ba noppi nga jéllale ne ko kooku mooy jàmbaar waaye ku ñu tooñ nga fayu sëñ Abdou Lahad ne ko kooku di jàmbaar daa mënta muñ waaw loolay dëgg moo tax bul def kenn dara waaye protéseel sa bopp nag ba bu la kenn mën a def dara nag moom léegi nag lii may bëgg a wax képp ku ko def ci sa jëmmi bopp yow lépp loo xam ne nit jóg na ci lu bon dem di la ko defi moom dana delluwaat ci moom te yow sax doo ko yëg boo moytuwul waaw xanaa ñu woo si la ni la diwa nga lay woo waaw da ngay bind xasbala mooy ahonsu billahi min asheytaani rajim nga teg ca bismillahi rahmaani rahim nga teg ca salaatu ala nabi gu la neex bindal suratul masad muy tabbat yada abi lahab comme ni ma ko waxee woon léegi ba mu jeex boo àggee ca fii jii di haa ca loosam wa ca baatam ba moom aboo lahab hablun min masad daañu ca takk buumu masad di ko sandaamtal ca sawara baatu fii jii di haa googu nag moom ngay bind 34 fois muy fanweeri yoon ak ñeent waaw fanweeri yoon ak ñeent waaw boo ko bindee fanweeri yoon ak ñeent nga daal di àggale saar wa maawu siise boo noppee demal nga wut bopp jaani ñàngoor ñeme nga jaani ñàngooram waxuma la jaan ji de bopp bi rek bopp yi dañ koy jaaykatu bopp yeeg bopp lu ne lañuy jaay waaw yal na yàlla sàmm leen waaw boo wutee bopp jaani ñàngoor nga lakk ko ba mu xëm ba doonub dóom nga def ko ci saafara si sangoo ko benn yoon képp ci sa dund kenn du ko sangoo ñaari yoon bool xéer nag parce que gars yi dañoo xéer da ngay wax sangu benn ñu ne xaaral ma def ñaareel bi mu gën a dëgër kii naan non man xaaral ma def ci ñett mu gën a dëgër baaxul benn yoon képp ci sa dund boo dundoon 1000 ans it benn yoon képp nga koy def ci sa dund waaw boo dundoon 20,000 benn yoon képp nga koy def ci sa dund waaw léegi nag boo ko defee nga sangoo ko benn yoon boo noppee wutal ñetti mbuusi soow saraxu soow nag la ma ca précisé woon ca RFM ca rajo ba ca émission yóbbalu jullit ajjuma bu jot ci guddi gi bu 23h jotee ba 2h du matin ca rajo Futurs Médias ngeen di ko bàyyi xel ma profito fàttali leen ko ajjuma bu jot moo xam ci koor moo xam lu dul koor chaque vendredi 23h à 2h du matin première émission ci Sénégal mooy yóbbalu jullit loolu la yàlla dogal moom lañ gën di déglu waaw ma tooñ sama kilifa yi waa émission jàkkaarloo bi am fii ci TFM émission yóbbalu jullit bay am ca RFM mooy concurrence am waaw yàgg naa ko wax RFM waaye xaaral ma tooñ comme ci weeru koor lañ nekk loo wax ñu jéggal la ko waaw waxtu woo gars yi dañuy jàpp seen télé def télé bi mode mii maanaam dañuy tëj son bi daal di yokk RFM di déglu rajo bi waaw buñ xëyee naan jàkkaarloo bi luñ doon wax bii ñu ne lu xew ñu ne sëñ Mamor lañ doon déglu yàlla xam na ko waaw ñoom nu mu tuddati ñoom Bouba Ndour ak ñoom ok ñi àndal ci émission bi waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu waaw du dëgg léegi nag kon nga saraxe ñetti mbuusi soow mais mbuusu soow gi soow piir lay doon maawu siise boo demee ñu ne la demal jënd soow nga saraxe ko nga dem jënd soow moo xam ne
sunguf meew la ñu jël wayal ko def ko soow nga saraxe ko saraxe woo soow parce que li nga saraxe du soow. buñ na lee demal saraxe ginaar nga dem jënd poulet de serre mooy pondos yi nga dem saraxe ko sarax bi baaxul parce que li nga saraxe du ginaar. mbokk yi xam-xam bu am solo laa leen di wax sarax bi baaxul. buñ la digalee saraxub soow pour nga saraxe soow mu baax da ngay dem jënd soow piir waaw lan moo tax ñu ne soow piir ne soowu kàcci maawa tekkil ma ko soow piir ne soowu kàcc moom ku ne xam ne ne mooy wax lu dul dëgg waaw du baat bu garaaw mooy fen rek baatu wolof la. léegi nag ñu ne la demal saraxe soow nga dem jënd soowu kàcc mooy saraxe nga luy niru soow te du soow kon sarax bi baaxul. da ngay jënd soow piir mooy soow bi ñuy rat ci nag wi wala ci xar mi wala ci bëy wi teg ko ba mu way doon soow loola mooy soow mu baax boo ko saraxee saraxe nga soow waaye soow mi ñuy jël sunguf meew bi di ko wayal ba mu doon soow boo ko jëndee saraxe ko sarax bi baaxul parce que li nga saraxe du soow lii kenn du ko dajj ci àddina waaw. am na sunguf meew yoo xam ne ñam bi lañ ko defaree waaw parce que damay bañ ko langaamu foofa. naan sunguf meew bi soow mu ñu wowal la def ko sunguf am na sunguf meew yoo xam ne ñam bi lañ ko defaree am na sunguf meew yoo xam ne fëriñ lañ ko defaree am na sunguf meew yoo xam ne beneen matière lañ ko defaree léegi loola buñ ko wayalee luy cosaanam cosaan la du soow du meew buñ ko wayalee ba noppi lam doon du soow du meew soow piir dañ koy rat buñ noppee wayal ko bu dee saraxu ginaar bu baax mooy poulet de pays moom dafa bëri tur. parce que gis nga bu la yàlla nattoo bu la yàlla dimbalee nga bëri njariñ say tur faaw mu bëri waaw xoola maawo mi nga xam ne moom njariñ li bëriwul maawo siise rek amul beneen tur waaw bu dee xëy na man maa koy sagal di ko ca dollil bëgg ceeb wala bëgg mburu wala saar yooyu waaw parce que bëgg koo dara jaal waaw waaye tey boo demee ci ginaar gu baax gi mooy ginaaru réew mi da ngay dégg ñu naan ginaaru réew mi ñi naan poulet de pays ñi naan ginaaru wolof ñi naan ginaaru ordinaire ñi naan dàq jàpp ñi naan ginaaru kër xoole genn ginaar gu am juróom-benni tur parce que dafa am solo dafa am njariñ waaw dafa am njariñ moo tax fexe leen ba am njariñ léegi ginaar googu nag moom mooy saraxu ginaar bu baax bi poulet de pays mooy ginaaru kër ginaaru wolof ginaaru réew mi ay pondos yi nii boo ko saraxee ñu ne la saraxel ginaar boo ko saraxee baaxul parce que li ngay saraxee du ginaar lu ñu fabriqué la lu ñu defar la. ngi mel ni micro bii rek dañ ko dugal ci machine defar ko ginaar gi dañ ko dugal ci machine defar ko rek même boo ko lekkee amoo yoolu bi lekk ginaar parce que du la jëriñ dara waaw bëgguma dugg ci loolu di yàqal lekkkatu ginaar yi du dégg waaw kay mu ngoog léegi nag bu ko defee nga saraxe ñetti mbuusi soow wallahi wa rabbil kahba képp ku ko def bépp nit bu jógati yàlla natt ko mu dem ci sëriñ ne daf lay liggéey daf lay njabar kum man di doon ak fu mu man di dem ci àddina maanaam bu fay dugg wala bu fay génn lam lay def moom dalal ci sa xel du jàpp moom du yegg si doo ko sax yëg waaye bu soobee suñu borom yoon woowa jaan dana ko ca màtt jaan joo xam ne bu ko màttee la koy gëj a teg bët ci kaw suuf dootu ko gis bu ko ñaan ja màttee nag dina tëdd 34 jours fii jii di bi ñaata yoon nga ko bindoon 34 fois moom dina tëdd 34 jours fanweeri fan ak ñeent dina ko tëdd fanweeri fan ak ñeent yi mu tëdd itam benn baat képp lay wax muy diw baal ma Maawo Siise baal ma Wee Juuf baal ma tontoo am baal ma tontoo mag baal ma madame Ndiaye baal ma moom loolu rek lay wax léegi nag boo ne ko baal naa la rek dangar ja day sotteeku waaye amul benn luggatu jaan bu ko mën a lugg moom ci kaw suuf waaye bu ko diw mooma ne ko baal naa la moom bu soobee suñu borom ci lay jóg doxi soxlaam dara dootu ko jot waaye bu fekkee nag danaan diw baal ma far diw mooma dee yu mel ne ndeysaan la ma dégg rek xaw ma léebkat ya doon ko léeb keroog maa ngi tase fii ci bunt bi ak tos sama xel dem ci léeb booba ñoom léebkat yi ñoom abaa ñu ne waaje xaw ma dafa violé woon violé mineur la def nga xam ne loolu dañ koo criminalisé mën na cee tëdd fukki ati kaso léegi ñu war koo àtte am sëriñ bu ñëw ne ko mën naa la cee génne benn paa ñëw ne ko mën naa la cee génne waaw mu ne ko naka mu ne ko bàyyil ma jël bagage yi daal di luxus bagage yi moom yëratul dara ba mu demee ca baar ba ñu àtte ko ne ko yow yaa violé nangam ñu ne am na témoin ñëpp gis nañ ko teg nañ ko bët preuve yaa ngi nii mu ne koy violé day fekk nga ami bagage daal di tekki tubéy ji wàcc gisuñ dara
procureur bi daal ne waaye yéen bàyyi leen seen caaxaan yi waaye kii xam ngeen ne violé wul kenn parce que kii yorul dara kii nu mu violé ñu ne ko demal ñibbi yow toppeetuñ la dara seetal nañ la waaye lépp moom xelam mi ngi ciy waaj a yor bagage ya dégg naa ñu ne ba mu dikkee ba jub koñ ba gis ñu baas koñ bi gis ñu baas koñ ba koñ mën a la xew ñu ne ko paawu pël bi ma tooñ parce que man pël la ma tooñ sama mbokki pël yi ñu ne ko paawu pël bi moom moo faatu léegi nag moom àddina am tukki muy wër ci biir sarax si kan la ko battaleel parce que paa boobu moo jëloon bagage yi pour bu demee ñu seetal ko waaw tax nit lépp looy def rek yàlla xam na ne baye boo mu doon lu gën ci yow waaw moo tax nit ki bu tëddee 34 jours danaan diw baal ma diw baal ma diw baal ma bu matee 34 jours nag 35e ba moom day takk jóg waaw takk jóg rek waaw yowmal xiyaam takk jóg ilaa yowmal xiyaam al akbar waaw takk jóg rek kenn du ko téye nag waaw foosu day dem waaye nag bu yàlla defee nga ne ko baal naa la moom bu soobee suñu borom day jóg waaw léegi nag imaginel tey nit jóg dem di liggéey Mamour Mbacke jóg dem naan day liggéey Mao Cissé léegi ba mu ko liggéeyee far Mao Cissé moom takk jóg ci diggante bi waa léegi Mamour Mbacke moom it day takk jóg parce que Mao Cissé dem na mënatu ko wax baal naa la yàlla na yeex waaw moo tax mbokk yi njabar nit noppalewul de moo tax bëriwaa na ñuy tëdd feebar bu doy waar dal leen duñu wax la leen dal sëriñ bu dul sëriñub jinne ñu yóbbu leen fa ñu naan dañ koo liggéey ñi naan dañ koo sànni kortu moom na wax dëgg ji na wax ne man maa doon liggéey mu këpp ci sama kaw te doo gis gaa yi di ko wax man mas nañ maa indil nit mu wax ma ko ñim àndaloon mu ne nañ ko may mu gisee ak man ñun ñaar kese biñ gisee mu ne ma dëgg sëñ bi lii ma dal nii ab liggéey la waaye man maa doon liggéey diw mooma mu wax ne moom laa doon liggéey mi ngi bokk ci ñii koy indi ngir ñu faj ko mu ne diw mii laa doon liggéey bi këpp ci sama kaw ne ma lii nag ba keroog may sàngoo suuf bëgguma mu yëg ko moo tax bëri waa na ñoo xam ne la leen dal lu ne ñu bëgg ko giñ cata la jàpp rab seytaane ab liggéey la jàpp dëgg la liggéey la jàpp kay liggéey këpp ci sa kaw mais ban liggéey yow yaa doon liggéey bi këpp ci sa kaw waaw loolu nag yomb la faj moo tax bàyyi leen ci xel bu baax a baax xam na solo waaw. Mm-hmm.